asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci seeni xibaaru météo ni ñu leen ko xibaaree nag ni si dem mu yëngu-yëngu géej gànnax gu kawe la ñuy xaarandi ci biir géej rawatina Grande Côte bi ak Ndakaaru ba ci Petite Côte bi sax loolee nag tàmbali na tey ci ngoon jile la tàmbali bu 6h bi 6h jotee dana fi desandi nag ba ci àllarba bi jëm alxames daanaka diggu guddi gi ci lay tàmbalee dal. loolee nag mooy xibaar gi jëm ci wàllu géej gi di leen ñaan ngeen bàyyi ci xel ngir mën a aar seen bopp ak seen i jumtukaay bu loolu weesoo ci image satellite bi dinañ gis que ne am na ay niir yoo xam dana faral di doxantu ci boor yi bëj gànnaar ak sow niir yooyu nag mooy jógee ci daanaka géej gi wàllu yan dugg ci biir dëkk bi waaye léeg nag ñi ngi koy gën a seetlu ci bëccëg gi guddi gi nag jëm ba ëllëg ci suba asamaan su leer la ñuy seetlu ci daanaka réew mi yëpp tàmbalee ci boori sow ba ci boori penku loolee nag ànd ak nag température yu dal muy seddaay goo xam ne dinañ wéy di ko nemmeeku ci boori sowu dëkk bi température yi dana fa dalee ci fukki degré ak juróom ñaar ca boori Ziguinchor jëm nag ba ñaar fukki degré ak benn ci diggante Podor jàpp Linguère ba ci diggu dëkk bi waaye bu ñu xoolee bu ñu jëmee ba ci boori penku foofee température yi dana wéy di kawe lool muy tàngaay goo xam ne dinañ ko seetlu ci penku réew mi ci guddi gi ñaar fukki degré ak juróom ca boori Tamba ñaar fukki degré ak juróom benn ca Bakel ñaar fukki degré ak juróom ñaar ca boori Matam waaye ñaar fukki degré ak juróom ñett muy température bi gën a kawe dinañ ko séntu ca boori Kédougou ëllëg nag température yi dana wéy di kawe ci biir dëkk bi rawatina boori penku bu ñu xoolee nag ci tënk température yi dana xaw a wàcc tuuti bu ñu ko méngaleeg li nga xam ne moom la ñu amoon ci daanaka ci semaine bii ñu weesu waaye danañ wéy di am fanweeri degré ak juróom ñett ba juróom ñeent ci diggu dëkk bi maanaam diggante Diourbel jàpp Kaffrine ba ci daanaka boori Fatick ak boori Kaolack ñeent fukki degré ak benn ci boori bëj Saalum rawatina diggante Sédhiou jàpp boori Kédougou waaye ci boori penku réew mi température yi foofu la wéy di kawe comme ni ñu ko seetloo ci fan yi wees yëpp ñeent fukki degré ak ñaar ca Matam ñeent fukki degré ak ñeent ca boori Bakel bu ñu xoolee boori sowu dëkk bi nag ngelaw li nga xam ne moom mooy ngelaw alizé maritime moom mooy wéy nag dinañ wéy di ko nemmeeku ci boori sowu dëkk bi rawatina boori Ndakaaru ñu ngi fi xaarandi ñaar fukki degré ak juróom benn ñaar fukki degré ak juróom ñeent ca boori Ndar mbokk yi ci tënk rek température yi mi ngi wéy di kawe tàngaay bi ñu ngi wéy di ko nemmeeku ci biir dëkk bi rawatina boori penku bu ñu xoolee sax ci nataal gi nekk seen kanam muy wane xeetum tàngaay goo xam ne ñu ngi koy séntu ci semaine bi ñu nekk nii buy wéyandi nag ci daanaka boori penku réew mi température yi dëgg la naam wàññeeku na waaye teewul tàngaay bi dana wéy di tar ci penku réew mi rawatina boori Matam jàpp boori Kanel ak Ranérou ba ci boori Tambacounda jàpp Goudiri jëm boori Bakel ak fi nga xam ne moom mooy boori Kédougou lii nag mooy xibaar goo xam ne dinañ leen ko doon jàllale di leen artu rek rawatina ñi dëkkee ci boor boobu ñu mën a jël seen jumtukaay balaa tàngaay gi di jéggi dayoo mbokk yi li ma doon xibaar yi nag ñu jox leen dig daje ba ëllëg ci leen xibaaru météo jërë ngeen jëf